Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 1er avril 2024 mu mel ne jamono yi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye 5e président wu Sénégal suba ak jàmm le 2 avril bi rek ci la ñu fas yéene def li nga xamante ne rek mooy investiture du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu mel ne nag président wu Guinée bi di Mamadou Doumbouya suba rek mu ngi xaar ci mardi bi ngir mën a teewe boobele cérémonie investiture du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République du Sénégal mu mel ne kon fi mu toll nii moom Mamadou Doumbouya kon suba nar na teew ci li nga xamante ne rek moom mooy investiture Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamee ne jamono yi moom mooy président wu Sénégal mu mel ne kon suba rek askan bi yëpp la ñuy xaar rek mooy bile passation ci diggante président Macky Sall ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko defee ñu mën a jublu ci li nga xamante ne rek moom mooy liggéeyu Sénégal ñu bari ci askan bi jamono yi loolee la ñuy xaar.